للمسلمين أبدا ورحمة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah bismillah barke Sëñ Tuubaa tey lañu bëgg a jàngal lu am solo ñu di ko wax boo bëggee créer application te mu am njëriñ lool te application bi application moom dafa am ay anam yu ñu koy créer njëkk loolu ñu ngi leen di wax ne képp koo xam si bëgg na di suivre di topp suñu chaîne YouTube bi mën naa dem bind xamle wala mu seetaanee vidéo par exemple dina gis ci suufam fii nii dina gis mu bind s'abonner maam lu mel ne par exemple sax s'abonner gaa ngi nii bu fekkee kii ko léegi mën naa bës s'abonner bu bësee s'abonner mu bës fii nii bu ko bësee daal di bës tuut ndax maanaam mooy tax yëpp mën a ñëw incha allah taala bu ñu dugal ngeen mën ko gis te du jar ngeen ñu leen koy partagé. bu ko defee dafa am application bu ñuy wax Mobi Easy application nag boo koy créer dafa am ñaari anam mooy xeeti anam bii nga xamante ne doo ko codé ak beneen anam boo xam ne da nga koy codé anam bi nga xam ne da nga koy codé nag boobu mooy gën a am liberté mooy gën a am yaatu kii te boobu faaw da ngay jàng programmation jàng lu mel ne ay Python utiliser benn logiciel bu ñuy wax Python bu am solo moo gën a maanaam utilisable moom yu bari moom la ñuy jëfandikoo ngir créer seen application. léegi nag premièrement li nga war a njëkk a am bu fekkee bëggoo ko codé moom da nga bëgg a créer ci sa téléphone rek da ngay dem Play Store nga télécharger application bu ñuy wax Mobi Easy boo demee da ngay bind Mobi Easy léegi gis ngeen ko ni application bi moo nekk nee ca kaw léegi application bi moo nekk nii boo ci duggee maanaam dafay indi lii da ngay fexe nag ba sa lënkaay di mën a dox bu baax sa connexion léegi bu ñëwee da ngay def créer ou bien nga wax create account maanaam fii da ngay def sa adresse email fii sa adresse email ngay def fii sa mot de passe fii sa tur maanaam sa tur bu mat maanaam nom complet boog nom complet fii nga def sa âge fii nga def sa maanaam ba xam yow mii créé application yu góor nga wala jigéen nga kon noonu la demee bu defee bu ñëwee nga def create account da ngay def create account bu ñëwee par exemple su ma ñëwee daal di créer benn léegi sama tur lu mel ne ma bind xam la rek sama âge nga bind lu mel ne par exemple message 19 ans create account léegi gannaaw loolu boo defee lii danaan la un email has been sent maanaam benn email yónnee nañ la ko kon naa def send verification c'est-à-dire su ma demee sama email sama kii boîte email damay dem damay xooli kii ban ma fa yónnee maanaam adresse email ban ma fa yónnee gis nga ko nii adresse email bi ma yónnee woon moo nekk ni la ca kaw boo demee danga koy bës léegi boo ko bësee dina la indil daan ne la active account nga def bës ko bësi active account mu indi la lii nga bës internet par exemple benn internet Google Chrome nga xaar tuuti léegi boo xoolee mu indi la daal la active my account now nga bës ko léegi gis ngeen ko nii mu indi la account has been activated par exemple maanaam jëmmi kii bi créé wu na jëmmi sa compte bi créé wu na léegi nan ngay def let's go create your first application plus léegi nanu dem créer sunu application bu njëkk
ok léegi maanaam ñu dem def plus boo gisee plus léegi mu indi la icon bi mu indi la icon man léegi personnellement application bi bëgg créer mooy application boo xamante ni xasida la maanaam boole ay xasida yu bari laa fi bëgg a dajale léegi gannaaw andi na lii li may njëkk a def mooy damay maanaam icon app bi moom lay image bi nga xam ne moom la war a def ci icon bi comme lu mel ne image bi mu def ci m bi nga gis nga xam ne boo gisee da ngay gis ne lii la def moom laa ci def damay dugg fenn damay dugg ci sama kii sama galerie su ma duggee ci sama galerie par exemple am na image bu ma fi téléchargé woon image xasida léegi par exemple su ma duggee gis nga moom laa indi ne bu ko defee damay bind app name maanaam turu application bi damay bind lu mel ne xasida waaw la boog ma bind xasaa id waaw wala nga bind xasaa id waaw bii baax na léegi wala bind xasida rek naa bind xasida ma bindee ko majuscule sax léegi maa ngi jéglu ci kàddu yi bari package name bi moom ñoom ñoo la koy kii moom ñoom ñoo koy ci def léegi gannaaw loolu wala bokk bu la neexee sax package name bi mën nga ko changer def comme point xasida waaw package name bi naa ko def noonu waaw léegi fond bi ma tànn benn fond bu am solo léegi su ma ko bësee par exemple fond bi damay bindal upgrade plan maanaam man plan subscription free bi laa yor nga xamante ni tey jii mën ngaa créer 5 application lu tolloog ci 0,25 giga bu nga ko dépassé dina amaale ay publicité one build app maanaam APK boo xam ne mën nga ko defar par app ak 10 pages par app bu fekkee ne da nga bëgg lu ëpp loolu nag da ngay dem daal di fay xaalis baxtar $10 waaw wala nga fay $17 wala $25 bi moom moo mujj moom moo ëpp kii moom moo gën a am solo lool sax waaw léegi nag ñu bàyyi noonu daal dem bu am signal kii nga def lu mel ne ma def bismillah dalal ak jàmm upload image splash page bi ma def lu mel ne benn page xasida yi ma tànn lu mel ne grande mosquée ba tey grande mosquée léegi gannaaw lii lépp defar naa ko naa def nii naa bës fii dama koy bës mu andil ma maanaam title page bi maanaam titre bi nga xam ne moo war a nekk ci page bi ak couleur yi maanaam primaire dark dark color man damay dem tànni kii lu mel ne couleur bu verte ma def ok léegi loolu fee baax na fee côté bee baax na léegi title page bi moom baax na foofu baax na accent couleur bi tamit baax na léegi naa defaat ok fii léegi add moves fii moo am solo add moves bii nag moom lu am solo la ngeen bàyyi ko xel léegi fii ni nga koy defee mooy da ngay dem ca internet bu leen demee internet ngeen bind add mob .google.com moo nekk nii nga bës ko boo ko bësee daf lay dugal ci page bi nga xamante ni moom mooy page dëkk bi léegi bu ñëwee da nga def premier pas moom ngay def léegi mu indi la fi nga xamante ni foofu ngay sign up maanaam foofu ngay maanaam registré defee sa registre ndax
ci compte bi nga xam si moom nga créé woon compte ci pour application bi moom nga war a dugal fii moom nga war a tàbbal fii nii léegi da ngay def me connecter avec mon compte actuel wala nga def créer ou utiliser un autre compte léegi nga def créer ou utiliser un autre compte léegi ma def lu mel ne compte bi nga xam si moom laa defoon ca application ba su ma ñëwee daal def compte bi ma defoon daal koy bës léegi bu ma ko bësee mu daal may indil beneen page incha allah léegi ngeen xam leen moo di ne par exemple dama créé woon sama compte AdMob maanaam benn dong nga ci mën a créé te xasoon naa ko créé ci bi sama benn adresse email loolu tax maanaam du nangu ma bësaat beneen adresse email waaye dinaa leen wan maanaam li ci maanaam mbir mi rek mu gën a am solo léegi damay def su ma ñëwee damay def ma connecté avec mon compte actuel compte bi nga xam si moom laa ci defoon moom laa utiliser léegi waaye bay boo mu wuuteeg ak bi adresse email bi ma dugaloon ci kii bi fee adresse email dong laa fa defoon adresse email dong moom laa fa defoon léegi nag compte nag jëmmi compte nag Google nag moom fii lay xewee donc man fii nag moom mën naa ko utiliser léegi nag booy ñëwee man ngeen bu fekkente ji day na am seen beneen application seen beneen kii compte Google man ngeen ko ci def léegi nag bu ma dugalee fii nii da ngay xaar tuuti mu andil benn page léegi gis ngeen ko nii mu ne ma votre compte a été approuvé félicitations nous avons validé les informations associées à votre compte et vous avez désormais commencé à diffuser des annonces kon léegi man may nañ ma approuvé nañ sama compte waaw léegi nag maam ñoom boo ko kiiwee sa compte da nga ñoom xëy na dañ koy analyser bu baax ba njëkk ñu koy kii léegi nag sax bu demee ba gis ne na war nañ ko nangu ñu nangu ko man nag kon maam ñoom seen compte bi benn dong nga ci mën a am mooy benn compte Google AdMob dong nga ci mën a am léegi pour application bi ma ñëw ci damay ñëw ci application daal di bind ajouter une application su ma defee ajouter une application damay indil dara ngeen xaar tuuti léegi nag bu ñëwee page bi xët wi la may indil bu ñëwee damay plateforme bi may tànn mooy Android man Android laa doon créé application ki Android laa doon créé dama juum da ngay ñëw bés Android léegi moo ñu defee l'application est disponible sur une plateforme de téléchargement compatible nga ne ko oui nga ne ko continuer léegi boo defee continuer dina la indil fii da ngay lire ba noppi léegi mu ne maam daa bëgg wax ne ndax daa bëgg maam saa bu ni kii application bi maam ñu mën koo trouver fenn ñu mën koo trouver Play Store ku koy gëstu Play Store rek mën ko faa trouver par exemple su ma xasida xam nga xasida laa defoon léegi maam léegi nag waaye nag damay su ma neexee ma daal ci yokk yeneen yi ma def continuer léegi su ma defee continuer damay indil xët wi tamit moom tamit léegi noo di package bi damay def par exemple la ma fa bindoon rek la package bi nga xamante ni moom laa kii woon moom laa fay def ñam bi ba package ñam bi moom ngay copier bu ñëwee moom ngay copier tax mu xaw a kii léegi noo di package bi moom rek laay ñëw fii daal di ko fay def waaw léegi su ma ko fi defee daal di ñëw nom de l' application ma daal def par exemple nom de l' application ma def xasida laa ci defoon léegi nga def ajouter une application léegi nga def ok léegi boo defee ok nga xaar tuuti léegi gannaaw def na lii nga def ajouter un bloc d'annonce léegi par exemple bloc d'annonce yi la ma indil léegi bannière laa tànn bannière ak interstitiel bannière bi moom ngay def daal def sélectionné boo defee sélectionné nga daal di tànn par exemple noo di bloc d'annonce par exemple nga tànn nga bind lu mel ne alquran nga daal di def Corée ndax lii ci boppam mooy tax maanaam boo tey jii boo doon am dara ci jëfekaay bi nga mën ci am su koppar tuuti dëgg yàlla léegi bloc kii baa ngi nii par exemple léegi jëmmi
lii nii après moom ngay def ci biir kii bi ci biir foofu noonu ma la doon wax. léegi naa dem ci bind naa dem kii def bannière dugg ci bannière. léegi su ma ñëwee fii damay bës copier daal di ñëw fii daal di dugg. su ma duggee bannière id moom lay def nii daal koy bës daal koy def nii waaw. léegi gis ngeen ko nii su ma ñëwaatee daal di bësaat xam nga day faral di kii te moom saa boo génnee te mën na tàmbaliwaat moo tax dama war a def lu gaaw. léegi bu ñëwaatee mën a defaat beneen annonce maanaam beneen kii par exemple ma defaat ajouter un bloc d'annonce industriel ma def ko def lu mel na bindaat ba tey alquranu karim créer un bloc. léegi mu daal di tànn bi ci kaw par exemple def copier génn duggaat industriel ma bës ko wala ñun xaar tuuti voilà. léegi su ma ñëwaatee génnaat duggaat def ok daal defaat ajouter un bloc d'annonce am na fu mu bind par exemple industriel avec récompense ma def sélectionné daal di bind lu mel ne ma bind alquran def créer su ma ñëwee daal tànn jëmmi kii bi def copier génnaat duggaat daal def reward id def paste. léegi gannaaw yëpp mat na am na bu des te mooy add mob app id waaw add mob app id moom moo des. léegi su la neexee nga bës fii directement mu dem soo neexee tamit nga dem wëri add mob app id nga wëri ko nga bës def ok. boo ñëwee fii da ngay bës fii bës paramètre de l'application mi ngi nii. léegi moom ngay copier boo copier nga génn ñëwaat fii léegi nga bës ko daal di koy daal def paste mooy coller mooy teppi taf lañ koy wax ci wolof. léegi nga bës fii léegi enable Firebase nga bës ko wala nga bañ koo bës rek maanaam ndax benn mën na laa amal njariñ ci benn wet maanaam mën na laa amal benn njariñ ci benn wet. léegi jëru ko naa génn daal def ok. application bi créé wu na kon ni ngeen ko xamee noonu application bi créé wu na. léegi nag créé wu na waaye li nga ci defagoo ci dara nag waaw créé wu na waaye defagoo ci dara waaw. léegi naa ñoo def greet njëkk a def mooy sama page d'accueil moom laay njëkk a créé sama page d'accueil moom laay njëkk a defar mooy home page bi ma nekk nii. boo duggee rek sama application bi xasida nii lan la indi. léegi damay def plus bi boo demee paramètre tamit di la indi yeneen yoo xamante ni ci edit xasida gi ci côté wàllum paramètre bi moom la lay indi. bu ko defee mën nga fee dugal sa benn select benn kii background image maanaam background image mën nga fi dugal benn background image c'est-à-dire boo fi dugalee sa background image su demee ne mu dugal fi image bii ma dugal fi image boobu noonu free page def free page rek free page baax na mooy page gratuite mu bàyyi noonu.
léegi show banner ad bul def full screen parce que kii yoon si mooy utiliser application bi mën naa wax ne kii application bi dafa bëri publicité saa su nekk kon na génnee banner kii bi waaye na bañ a nekk ci kaw noonu. léegi audio option mën naa dugal sama benn audio par exemple ci sama audio yi nga xam si moom la ma amee mën naa fi dugal benn audio par exemple su ma dugalee fichier su ma demee fichier audio daa def ME Studio su ma demee ME Studio dina ma andil ay kii par exemple su ma defee su ma dugalee bii foofu nu jala bii bi nga xamante ni moom la kee doon jàng par exemple repeat audio mën naa koo maye soo bëggee demaat baamtuwaat kii bi léegi bu ko defee nga def télécharge ba defee télécharge mu xaar tuuti léegi gis ngeen ko nii ñëw na waaye boo demee paramètre repeat audio bi nga xamante ni yow moom nga defoon mën nga ko dindi par exemple waaye gannaaw def nañ ko ci ba noppi rek baax na. léegi sunu page xasida moo nekk nii léegi dañoo bëgg a njëkk a dugal xasida bu tudd wala bokk njëkk loolu nañu dem bind about us daal di dugalaat beneen page suñu dugalee fii daal di bindaat maanaam nun ñooy kan page type bind about about page show banner ad create léegi ñun ñooy kan bi bu ñëwee fii yow da ngay dugal léegi ñun ñooy kan bi boo fi duggee da ngay bës plus boo defee plus di nga gis mu indi la ay kii ngeen xaar tuuti mu indi léegi par exemple bind na about me ma ne ko man ngeen noo jokku ci limat bii dugal sa limat foofu noonu da def par exemple boo amee Facebook hero Facebook sa page Facebook par exemple sa page Twitter page LinkedIn Google Play website mel ne ma dugal sama website sama benn kii sama blog bi ma créé woon wala nga bind nga dugal fii sa page YouTube wala ma bind youtube.com / xamle léegi fii nii ma bind bul am dara looy tiit lépp wala bokk ma bind fii rek benn yoon lépp masha Allah taarkalla léegi lépp masha Allah wóor na léegi mu jeex bu ko defee nag man ngi na léegi heading bi mooy c'est-à-dire mooy titre maanaam titre ak sub heading titre ak sous-titre maanaam titre bi mën ngaa bind bismillahi sub heading ma bind dalal ak jàmm léegi ma daal def ok yëpp ma defoon comme ça sub heading bi ni la demee gis nga ak heading bi léegi gannaaw jot na bi maanaam sos sama home page ak nun ñooy kan su ma duggee fii par exemple man su ma neexee maanaam yokkaat ci beneen page beneen xët woo xamante ni xëtu maanaam nataal Serigne Touba ma su ma bindee par exemple add page daal di bind nataal page type daal di def lu mel ne galerie daal def create léegi su ma defee create damay ñëw fii par exemple
daal di def add to gallery daal di ci yokk benn nataalu Sëñ Tuubaa yokk ci nataalu Sëñ Tuubaa bii léegi mu daal di bi baax na léegi ma def ok léegi su ma defee ok nataal baa nga ne ñëw na ma def ok léegi su ma neexee tamit bi jëmmi paas bi ma wutal ko benn background bu ci ne sama mën naa ñëw par exemple ma wutal ko background bi ma dugg ci show banner aid def fi benn audio def téléchargement boobu nu jëla léegi repeat audio jël ko ma def télécharge léegi ñëw na léegi ma daal di génnaat su ma génnaatee damay ñëw ci home page bi su ma ñëwee ci home page bi gannaaw defaguma fi benn xasida léegi li may def mooy damay build damay tabax c'est-à-dire daa am lu may def damay def add bouton def li ma defoon fee daal di bind par exemple nataal couleur ma tànn sama benn couleur vert text couleur tànn boobu noonu one click action nag mooy c'est-à-dire open page selecté open page maa def nii nataal gis nga su ma defee use reward add maa def ok gis nga nataal ñëw na nii léegi ma def ok léegi gannaaw loolu su ma ñëwaatee damay defaat beneen mooy boo xam si ñun ñooy kan la maanaam ñun ñooy kan moom laa fi defaat léegi bii ñëw na ma defaat plus def add button def title def nun ñooy kan one click action wala boog on click action open page select page xasida wala boog léegi nun ñooy kan def ok fii léegi bi ci des mooy maanaam fi may jëlee xasida yi su may def add page damay def dal bi maanaam site xasida xaama copier ko sax saa bu ma bëggee def kii bi mu gën a gaaw copy léegi ma def par exemple ma def HTML page waaw yaakaar naa mooy gën HTML page su ma defee HTML page ma def create léegi su ma duggee damay bës fii wala bokk HTML page dama maanaam mën naa ñëw fii daal def your text here ma def fii sama texte daal bind site bi xasida en pdf point free point fr léegi ma daal def ok léegi comme maam ngir site bi waaye am na neneen noo xam si mën nga ko defee noo xam si mooy gën a gaaw léegi par exemple su ma ñëwee su ma defaatee ay add page title daan ne dal bi page type am na fu ñu waroon a bind kii bi xaaral ma xool ko léegi su ma ñëwee naataan na free page def show banner aid def create léegi su ma ñëwee daa dugg ci dal bi def place def lu mel ne ma def add button title dal bi
daal def one click action open web view wala boog open URL by external app open URL by external app. léegi su ma ñëwee damay dugg fii daal def xasida en pdf point free point fr nga xam ne fii laa jëlee xasida yi use reward select icon benn jël ko. léegi dal bi moo nekk nii ma def nii. léegi jëmmi kii bi jëmmi mën naa ko wutal background lu mel ne ma wutal ko jumaa ji rek. léegi fii baax na nii baax na repeat li jël ko nga def ok. léegi mi ngi nii. léegi dama ñëwaat demaat sama page daal def place def add button def title dal bi on click action nga def open URL def non on click action nga def open page fii nga def lu mel ne dal bi waaw. léegi nga def use reward ok daal di dugal. léegi nag gannaaw yëpp maanaam kii naa ko man de gannaaw yëpp maanaam kii naa ko ba am naa ci li ma bëgg lépp maanaam gannaaw yëpp kii naa ko ba am naa ci li ma bëgg léegi su la neexee tamit nga defaat ci nga def ci li ñuy wax shareable text and image. shareable text and image amaan na more app wala vidéo bu la neex nga def ci vidéo wala audio player wala image button wala yeneen yoo xam si moo nekkaat ci biir. waaye pour jox leen misaal man damay dem defi li gën a gaaw mooy jéem a créer sama application ci ni ma ko bëggee. léegi damay ñëwaat def par exemple add page. léegi nag fii nag mooy sama bërëb fi may waajee fi may defee xasida yi bind xasida yi bu defee ma def page type free page. léegi ma def show banner et nga def create. léegi xasida yi créé wu na. léegi bu créé woo damay dugg ci biir daal di def daa koy tànnal background moom tamit tànnal ko bii nii jumaa ji. léegi bu ñëwee ma daal di dugal lu mel ne benn son rek mu dugal benn son boo xam si day introduire xasida yi mu dugal fi benn son fichier audio MS Studio wala xaaral mu dugalal beneen fichier audio enregistrement xaaral inconnu download piste bi ma dugal piste bi nga xam si maanaam ab son la yaakaar na ab son la wala bokk ma dugalal beneen lu mel ne musique loolu ay jàng mu ñëw fi ne ay jàng waaw. léegi ma dugal lu mel ne bii nii léegi ma def place ma am télécharge wàccee. léegi lii ñëw na nii lépp ñëw na. léegi nag ni may def mooy damay def plus dugal sama premier xasida. léegi premier xasida gi may bëgg dugal mooy Sindiidi laa bëgg a dugal. wala boog bu fekkee yow am nga temps lépp rek da ngay jël maanaam ordre di ko def ordre A B C D ba xasida yi noonu jeex te xasida yi moom du ma si jeex incha allah. léegi ndax am na ci yoo xam si Sëriñ Tuubaa maanaam da koo denc ndax mindeef maanaam xajul ci bopp mindeef maanaam da ko gasoon suul yaakaar naa. kon li ñu ko def mooy dañuy def image click day njëkk a tànn maanaam xasida gi ba noppi c'est-à-dire nataalu xasida gi ba noppi lañ njëkk a tànn. li may njëkk a def mooy damay def image click def daal tànn benn Sindiidi laa bëgg njëkk a tànn moom lay bës gis nga ko nii title align center waaw na nekk ci digg bi. léegi title ma bës
Sindidi. Léegi one click action, open page. xaral open page. damay ñëw fii daal di bës open PDF file by euro. léegi open PDF file maanaam PDF bi laay dem xooli. léegi su ma demee xooli PDF ba su ma duggee ci sa fichier yi, léegi Sindidi baa ngi nii moom lay bës. moo ko bësee directement rek mu andil ma maanaam fii nii fi mu ñëwaat fi mu indiwaat nii fi ma duggoon. waaw kon loolu mooy li am solo. ngeen xaar tuuti. léegi ñëw na nii bu ko defee nga def ok. léegi boo defee ok moom Sindidi mi ngi nii moom leeral nañ. léegi nga def ok. léegi nga defaat plus daal def ok. gis nga léegi bu ko defee gannaaw yi yëpp ñëw na alhamdulilah. man maay kii seet rek léegi mën naa ko taxawlu fii. léegi su ma neexee dama ci yokk beneen open page maanaam boo xamante ni tey jii lu mel ne benn audio, maanaam benn audio alxuraan wala boog benn audio xasida. ma tànn benn audio bu ñuy wax Ahmadou Moghniyan mel ne ma bind ndéggatu wala jàng. léegi page type ma def free page, def create. léegi ma def dugal jàng daal di dem def ci benn bu dëppoo ak nataalu jàng. léegi gannaaw bu ma ko créé ba noppi léegi damay ñëw fii daal def plus wala nga boog ngeen xaar tuuti page bi. léegi bi ma defee plus damay def fii audio ak tànn lu mel ne xasida. ma tànn xasida Saane Ilaahi ci misaal. ma tànn xasida Saane Ilaahi dama ko dem tànn xasida Saane Ilaahi wala ma dem ci kii bi recherche Saana Ilaahi bil munaajihaati mi ngoog. dama kii bi waaw son bi daa mel loolu daa mel ne son bi la. waaw son bi la Saana. mi ngi nii bu ko defee son bi moom laa tànn Saana. ma tànn nataal bi su ma laa ci bëgg a def. léegi bu ko defee ma bind turu xasida gi Saana Ilaahi. ñaar tombe day wane ne xëcc boo demee ci phonétique boo jàngee phonétique da nga gis ne Ilaahi ñaare fu ngay lu mel ne lu ñu xëcc dañ fay def ñaar tomb. léegi able to download able set drawing tool use reward at dégg nga def ok nga xaar tuuti mu kii ko. parce que bu fekkee dafay def yenn audio yu xam si maanaam ay nangam moo la du ko nangu ndax loolu day fekk yow jëndoo defoo subscription bu bu am doole. gis nga xasida gaa ngi ne fi mu toll nii soo maanaam bu fekkee sa connexion ne maanaam kii bi dina ñëw jëmmi kii bi mën naa dem daal di koy kii daal def ok.
gis nga xam ne su ma defee nii rek mën naa ko télécharger photo bi moom laa defoon fii léegi damaa xamul tax ñëwut waaye defoon naa ko ci mooy dañuy dem xasida xam nga fi mu toll dañoo bindoon fii jàng léegi ak xasida yi kon ñu def add button non day def kii waaw add button la ñuy def xasida yi on click action open page su ma defee select page ma def xasida yi léegi daal def ok def kii su ma ñëwaatee tànnaat su ma ñëwaatee daal tànn beneen daal def add button léegi su ma defee jàng léegi on click action open page ma def select page jàng léegi ma def ok léegi yëpp ñëw na kon gis ngeen ko nii maanaam yëpp tàbbal naa ko yi ma fi bëgg a def yëpp def naa ko fi def naa fi ñun ñooy kan gi def naa fi nataal maanaam nataalub sëñ bi maanaam nataal suñ mag bi boo leen xoolee boo leen recherché tuuti ngeen da ngeen bàyyi ma nga ne gis ngeen ko nii mën nga ko télécharger sax bu la neexee léegi yëpp def naa ko fi damay génn ba set ci kii bi am na benn bu ma defoon bii nii mooy dal bi waaye par exemple mën naa dugg daal ci kii au lieu que ma def ko maanaam bokk mënoo ko nee na mënoo changer page bi kon naa ko ci bàyyi noonu dama see juumoon bii laa bëggoon a def waaye noonu la demee kon baax na léegi su ma defee fii nii view mooy nii rek mooy application bi boo duggee nii la mel léegi ni may def mooy gannaaw lépp noppi na damay ñëw fii ci ñetti tomb yi fii nii ñetti rëdd yi la bëgg a wax léegi ma def lu mel ne martu bi nii nga bës ko léegi boo ko bësee moo nekk nii moo ne la press on to start build up maanaam tabax sa application bi léegi gannaaw boo defee lii maanaam boo ñëwee fii pour nga kii ko nag da ngay dem bind internet boo demee internet nga bind Google Play Console free maanaam nga xaatu bind Google Play Console free léegi bu ñëwee dina la andil lii nga dugg léegi boo duggee nga xaar tuuti léegi bu andee lii bañ indi ko nga wàcc ba ci suuf par exemple bu ñëwee nga bind accéder à la Play Console xaar tuuti nga tànn maanaam compte Google bi nga xam ne ko defoon nga def suivant léegi fii nii da ngay créer un compte de développeur
léegi nga créer benn compte de développeur nag par exemple nga def la def pour vous pour man donc nga def c'est parti développeur nga bind par exemple nga bind xamle numéro du contact léegi li may def mooy valider l'adresse email léegi pays ma tànn Sénégal Sénégal numéro de téléphone nga tànn ko léegi nee na de am plus maanaam numéro indicatif ba noppi léegi valider le numéro de téléphone am na benn message bu may envoyé léegi 760 328 ma def valider léegi adresse postale ligne ma def lu mel ne Darou Khoudoss beneen bi ma def lu mel ne Touba Mosquée rek bu dee code postal bi maanaam bu dee code postal de Touba Darou Khoudoss maanaam 22 300 la maanaam moom 22 300 moom lay def non 22 300 dama jum 22 300 ville ma def Touba léegi nag site web saisissez lire de votre site web ou de votre profil sur les réseaux sociaux par exemple sama site web mel ne sama benn adresse YouTube exemple youtube.com/ xamle léegi yow bu fekkee yow amoo site web nga ne ko je n'ai pas de site web voilà nga def je n'ai pas de site web waaye ndekete pour créer un compte vous devez vous acquitter des frais d'enregistrement maanaam faaw ba nga enregistré faaw nga fay $25 faaw nga fay $25 loolu tax ma xaw a dëgër $25 moom dinañ ko coppati ci sa xaalis nga door a jàll ci leen waaw gis ngeen ko ne terminer votre achat fi mu toll nii faaw maanaam nga fay $25 faaw nga fay $25 ñu door a nangu sa compte de développeur bi waaw kuy jàng donc moom yaakaar na $25 noonu bàyyi noonu kon daal yoon bi daal mi ngoog te fii donc nga mën a jëlee lien bi pour sa application mën a dugg ci Play Store pour sa application mën a dugg ci Play Store léegi kon nan génn demaat ci suñu application application léegi suñu ñëwee dañuy bës fii nii marque boobu noonu xeetu marque boobu léegi bu ñëwee ñu daal di bës fi mu ñu andiloon
ñu bës fii gannaaw is your app available in Google Play loolu faaw gannaaw loolu moom te bala ngaa créer sa compte développeur faaw nga fay xaalis kon naa def non parce que wàllum koppar gi moom mooy loolu. léegi maturity app par exemple mën nga def everyone catégorie app nga def books and reference nga def confirm nga def build ko defee version code maanaam nga par exemple nga bind version 1 point apk am na application bi kat size bi maanaam mooy 22 mots la nga support ok léegi ma nga ne di dem léegi bu ko defee nga def press on to start build app build kay nga def build kay maanaam nga tànn sa password sa password maanaam mot de passe bi nga dugaloon bi nga créé woon sa compte bi nga def confirm password nga def ok nga bës ok bu ko defee léegi bu ko defee ma def press nga def build léegi gannaaw indi na lii bu ko defee da ngay bës APK bu ko defee da ngay bës direct download rek tàmbalee téléchargé wu bu ko defee moo nekk nii di téléchargé wu léegi ñëw na bu ñëwee waa def téléchargement terminé damay bës dama koy bës waa di installé def installé bu ko defee ma def installé quand même parce que dane ne reconnaît pas le développeur ndax développeur bi man maa ko développé waaye ñoom xamuñ ne man maa ko développé parce que gannaaw damaa waroon a fay koppar te koppar boobu yoruma ko moo tax faaw dama koy bàyyi noonu dama ñëw def installé quand même rek léegi nag bu dee jëmmi application bi nag moom boo demee ci yeneen yi nga xamante ni moom laa coché woon bi may kii pour publicité yi boo demee ci bu demee ba kii boo demee ci yooyu mën nañ fay gis application bi waaye pour mu nekk pour application boo ko gëstoo Play Store nga mën koo gis faaw nga créer compte développeur te boo ko créer faaw nga fay kon sama première application créé naa ko léegi gis ngeen ko nii application xasida bi mi ngi nii bi ma créé mi ngi nii léegi su ma ko bësee su ma ci duggee gis ngeen ko nii kon macha allah lu am solo la léegi gis ngeen ko nii fi mu toll nii boo xoolee ni ma créé application bi mi ngi nii nataal suñu mag bi boo duggee di nga gis ma nga ne ca kaw boo duggee bu la neexee nga bës fii ante da nga koy mën a partager ci ay WhatsApp soo neexee nga télécharger ko fii nii yëpp daal tarkal léegi bu ko defee nga di yi ma dugaloon fii maanaam nun ñooy kan gi boo fi duggee di nga gis
ma bind la bismillah dalal ak jàmm ci misaal daal dal bi maanaam site internet bi nga xam si moom laa kii woon nga xam si moom ci laa jëlee woon xasida yi nga boo duggee mu indil la dal bi bu ko defee su ma ko bësee rek damay yóbbu Chrome directement rek ma dugg ci site bi xasida en pdf point fii su ma ñëwee ci xasida yi tamit gis nga ko nii xasida yaa ngi nii yëpp a ngi nii matlabul shifaa yi saani ilaahi xasida yi su ma duggee gis nga mu indil ma pdf bi ma fi defoon gis nga ko nii macha allah da ngay def nii rek ngay jàng di dem tabarkàlla léegi nag boo ñëwee fii jàng gis nga maanaam kii bi ma fi defoon saani ilaahi bi ma fi defoon ak yaa ngi nataal ba boo bësee tamit connexion moo koy doxal lënkaay lañ koy wax ci wolof léegi boo duggee nii gis nga ko nii nga xaar tuuti maanaam ci la boo neexee nga dugg bés fii ak bàkk téléphone nga ko def sept kon gis ngeen ko nii application bi créé naa ko kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax di leen ndokkeel di leen masaw ci coono gi wasalaamaaleykum wa rahmatulah di ñaan suñu borom def ko tuyaaba ju sell Mbàkke Barato boole na ko ñëpp